yal na yàlla fay la boppam waaye promoteur bi yàlla fay la lamb bi yow mi nga xam ne yaa yëgëri tiranga ji tuddee ko Makodou maanaam nit ñi am nañ ci kontante bu baax a baax ñu ngi gërëm ñi nga xam ne mooy xarit yu Makodou nga xam ne Dakar la baye ko waaye ñu xam ne Makodou dafa nekk Dakar yàgg na fa lool nekk étudiant yàlla bëgg nekk fa ndaw socialiste mu jiite leen jiite bu mucc ayib mu jiite leen ko foofu ci Dakar kon tey am na beneen xar-xaram boo xam ne tey ñëw na yàlla boo ko fii commune Diossong nuyu ñi nga xam ne ñooy ay baayam nuyu ñi nga xam ne ñooy ay nijaayam nuyu ñi nga xam ne ñooy ay rakkam nuyu ñi nga xam ne ñooy ay moromam mu ngi tàllal ñëpp loxo képp koo xam ne yaa ngi nekk sone si Diossong mu lay tàllal loxo ase gulwaar yi mu leen di tàllal loxo mu ngi tàllal loxo sëriñ si mu ngi tàllal loxo maire yi mu ngi tàllal loxo ndaw yi ñëpp mu leen di tàllal loxo sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp bu baax a baax am na ci loo xam ne li nga wax na lu diw xaju ci cin li daanaka tal journée bi guddi na ba pare waaw leer bu ma waxee loolu ba pare nag il faut ma wax promoteur bi tuuti ndax ñun Leeraan Sambu ak Leeraan Koli ay doomu ndey lañu Leeraan Sambu Leeraan Koli ay doomu ndey lañu kon tey bu lii amee dañu bëgg nga gën a am taxawaay nga gën a góorgóorlu dégg nga nga gën a am taxawaay nga gën a góorgóorlu waaye lii day avancé ci kanam rek la jëm waaw am nañ ci kontaan bu baax a baax sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp bu baax a baax waaye lii yàlla ñu ji ñun ñëpp yàlla ji mbër ñoo xam ne boo yi nga xam ne yéen di bëree liñ bëgg mooy ñun ñu ngi ñëw di ki toog di seetaan si ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax ñu ngi xool suñu bët ki ko jëlul yëpp ñun ñu ngi xool suñu bët ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax sant nañ leen gërëm nañ leen mbër mu fi bindu yàlla defal la jàmm mbër mu fi bindu yàlla defal la jàmm sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen bu baax Abdou Ngolo sant nañ la bu baax gërëm nañ la bu baax Mbayang sant nañ la bu baax gërëm nañ la bu baax am nañ kontaan ci yéen ñëpp wax dëgg yàlla wax ji mën naa gën a gudd waaye sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam lool nag ci li nga xamante ne nii moom moo xam ne moom la ñuy wax Makodou trophée bi nga xamante ne moom lañ ko tuddee muy xale bu ndaw di xale boo xamante ne ñëpp nañ ci moom yaakaar mooy ñaanal lii yal na ko yàlla la fat jàpp li ko yàlla mun loo rek yal na ko mun loo yal na mun loo yal na ko mun loo lu ëpp loolu déwén incha allah ma leen a ñaan ne Makodou nag di xale bu ndaw boo xamante ne fa mu teg tànkam muy ñaan nag ñëpp jàppale ko te yàlla rek tax moom nag nekk na ko xale boo xam ne biñ ko tuddee trophée bi am na loo xam ne yëg si na ko si seen i loxo di ko xeeb su ko mënoon tey indi fi àddina gi ci biiram waaye jamono moo mel moo demee moom am na loo xam ne teg na ko ci suñuy loxo pour ñu nga xamante ne ñoo ko tuddee ñu yëkkati ko jox ko ci ne incha allah dafa bi dafa moo tax ñu war a wax yëpp ñu wax mais loolu daal ñu ngi wax daal incha allah macha allah wax ji am na solo waa Dakar ñu commencé kii bi léegi bu ko defee ñu ko jox joxe teraanga bi après ñu jox ki nga xam ne tey mooy Makodou kàddu gi tey ñu tasaaroo ñu continuer lamb ji ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal bu baax a baax macha allah
Inshallah, am na solo 10,000 ango 20,000 ango 30,000 ango 40,000 ango 50,000 ango 30,000 ango 70,000 ango 80,000 ango 90,000 100,000 ci Makodou te di koy xeex nee na yemagul foofu de ko day continuer 110 120 130 140 150 160 170 180 190 200 ko du nee na yemul fa de ay waay 210 220 230 240 250 260 270 280 290 300,000 Makodou Diakham nee na indil na ay rakam 300,000 francs te di koy xeeb ndax jamono ji nag moom xeeb na ko waaye ñun xeebuñ ko ndax Sénégal ni mu méttee nit indil na 300,000 ci benn guddi loolu nee na waykat bi 5,000 dëggkat bi 5,000 Sambour 100,000 Farba 10,000 francs waaw waaw commission bi 5,000 jàkka ci 5,000 waañ bi ñi nga xam ne ñoo doon toggukat yi 5,000 francs waaw kon gars yi loolu moo nekkoon terrain bi nga xam ne moom la Makodou indi di koy xeeb waaye ñun xeebuñ ko ndax jamono ji neexul donc ñu jox ko kaddu gi mu tëj saafo dégg ay rakab masala asalaamaaleykum mbokk Bulu ñoo ngi nuyu ñëpp
Over
édition muy lamb ñu ne fi koy indi ci muy dëkk boo xam ne dëkk cosaan la dëkk séeréer gëm aada ak cosaan muy mbulum boo waxee mbulum ndax boo waxee lamb ci gox bi xel yi yëpp dañuy dem ci dëkk boo xam ne ci géew boo xam ne muy mbulum ndax fii champion boo gis sëgg na fi takusaan boo gis am na fi champion boo gis it dëkk na jóge na ci dëkk bi kon bu ñu booloo ne dañuy dëgg lamb indi ko mbulu waxtaan ceeg borom gaay waa ci dëkk bi dem ci chef de village mu jox leen autorisation kon amul lu dul contentement di sant waa dëkk bi bu baax a baax ba ñu booloo tamit ne dañuy dëgg lamb ñu ne dëgg lamb daal am na kuy nekk sa ginnaaw ñu ne dañuy wuti parrain seen xel demul ci kudul ak ndaw boo xam ne ci gox bi la dëkk nekk ndaw boo xam ne foo gis gis ko mu nekk ci commune bi ñu ne Leeraan Mbulum Ndorong ñoo bokk benn commune bi muy Dioson kon xale yi Leeraan ak xale yi Mbulum buñ booloo dañuy jël teraanga teewuñ ko keneen ku dëkk Ndorong kon loolu ak tant la mu nekk xale boo xam ne xale bu baax la xale bu mën a bëgg ak mag ndap xale boo xam ne boo ko jiitalee du la gàcceel muy Makodou Diaham di nekk ndaw jaajëf Kumba mag na ndaw li ngay def mën nga ko xam nga ko rek nga ko ci tax Makodou Diaham jërëjëf ndaw nga ci département bi ndaw nga ci commune Dioson indi lii nga xamante ne mooy première édition ci fan ci mbulum ñu bëgg lan mbulum 2002 moom lañ bëgg a wane tey kii dëgg lamb ci léppam nekk mbulum muy doomu mbulum sama loxo ma jaar ci Jibril jaar ci Omar Thiam tund bi yëpp xam nañ loolu kon mbulum 2002 moo ñëw tey kan moo ko indi Makodou mooy ndaw ci département bi ndaw ci commune bi am fu mu teg tànkam ma bëgg Makodou bëgg ko baax bul fay sa téléphone na nga am temps na nga am jot na nga gëstu nit ñi balaa ngay soxla nit ñi buñ la soxla na leen wuyu na leen teyu na leen xaar ci lu baax man la xaar yow ci lu baax yàlla na leen fal ci barke Mawlana Sey Ibrahima loolu jërëjëf dama ne tagin doomu nit ko yiw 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 tagin ñun ragaluñu macha allah kontaan nañu bu baax a baax balaa ñuy continuer rek ñu ngi jaajëfal kooku nga xam ne moo jëloon kàddu muy Abdou Niang nga xam ne tey bu fekkee dara luy ñaaw yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ne yàgg nañ di liggéey ak moom xam nañ ko muy ko xam ne boo ko joxee 100 francs mu ne ko jox na ma 10 000 boo ko joxee 100 000 la jox na ma 1 million kooku mooy gar waaw ñu ngi lay ziar di lay jaajëfal bu baax a baax jaajëf am donc comme ni ñu doon wax rek Makodou Diaham bi ko xale yi seetee ne ko dañ laa bëgg a parrainer suñu lamb